dal leen ak jàmm ji Sénégal dëkkee wër xanaa Ousmane Sonko da cee bokkul Les Échos yéene kaay ne bu ci bokkee te dina ma jaaxal ndax la mu wax rek mooy kañ dëgg lii de violence apologie de la violence dëgg la Ousmane Sonko def may leen ma nopp ma déy leen la mu wax suñu naataangoy Les Échos nee na naka bu gën xalaat charte de non violence du ko mës a signé Ousmane Sonko signé rek lu dul jàmm ko gën Ousmane Sonko ne li gën ci réew mi ci jamono ji mooy ku la kobas rek nga daal di koy xuri rek mu jeex waaye naka doot ñu bàyyi kenn mu ñuy noot loolu moom gasi ci réew mi seen ndajeg démb ga naka la waxee naka bu Benno Bokk Yaakaar amee 25% ci ngoonu 23 janvier naka ca Ziguinchor du doon moom mooy wuyooti ci turu Ousmane Sonko Barthélémy Dias di ko feelu ci biir yéene kaay bi te naan le 23 janvier naka loolu du ay élection dañuy ñëw rek formaliser rek ndax yooyee élection yemb na ba pare te dañuy ñëw rek gagné te nupp mandataire boobee di Déthié Fall naka lu tolloo ko 70% ci liste ya ñu gàntaloon nangu nañu leen ngir 30% yi nga xamante ñoo des naka daanu ak Cour suprême ngir ñu delloo leen ko ci ni mu gën a gaawee Sud Quotidien ne waa coalition Yewwi Askan Wi naka boyal nañu seenu ba safara maanaam naka fi mu ne nii naka 19 communes yi Ndakaaru ak bu Ndakaaru ci boppam la ñuy bëgg a foqañi téye ko seen loxo Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi ne sama bëgg-bëgg ak sama mbébét yëpp mooy rek soppat ñi Ndakaaru ba mu méngoo ak yeneen capital yi nekk ci àdduna bi Barthélémy Dias di candidat ca mairie bu Ndakaaru naka moo ko wax beneen candidat bu maire bu Ndakaaru naka ba dal dee wax mooy Soham El Wardini suñu naataangoy l'Observateur ñoo xëy di ko dalal naka moo ngay addu ci diggéem ak Khalifa Ababacar Sall moom soxna si naka ne xel naka du mësa nangu ngay xalaat naka jël mairie bu Ndakaaru di ko xeexee ci wàllum politique te diggéem ak Khalifa Ababacar Sall naka ne mos jël initiative ngir dakkal diggante ba wàllum viol ba mu daanelee naka moom soxna si nee na benn jigéen mos sa bëgg rek ñu koy violé élection locale yi ak wàccaay naka ca la Walfadjri quotidien yéeni kaay xëyee ak ñun nataalu président de la république mu mel ni ku jaaxle la ne fàng ci xëtam bu njëkk la ko tax a jaaxle naka mooy tasaaroo gi am ci coalition Benno Bokk Yaakaar la xamul rek ana naka laay def rek ba ñambaasaat lépp lu Blinking wax naka mu ngi ci réew mi quotidien yéeni kaay bi ne naka wàllum démocratie ak coopération di jokkalante moo ca gën a fa si yéeni kaay bi ne doomu Amérique ji nag bàkk na réewum Sénégal ci wàllum démocratie ne démocratie bu Sénégal naka doole dëgg la am baa du am ñu la mere nag mu yokku si ne Macky Sall naka ngëm-ngëm dëgg la am ci réewum Sénégal te États-Unis naka moo ngi sóob loxoom bu baax a baax ci développement Sénégal ndax lu tolloo ko 581 milliards dugal nañu ko fii ngir rek ay infrastructure waaye daa mel ni gisaguñu dara de enquête quotidien moom leneen la xëyee ak ñun maanaam ëlëm bi nga xamante ni soxna yi wan lor naka ëlëm nañu ko ci ñàkkum Covid-19 ñu si bëri ci ñoom naka ñàkk ñu ña ca des moom dëkkee samp ay laaj ci mbir mi ña ca des moom ne wóoluñu ñàkk yi jëm ci Covid-19 waaye am na si ñoo xamante ni ñàkk nañ seen ëmb avortement accouchement prématuré te lépp nag mooy ñi amee wopp bi di Covid-19 loolee lépp naka yéenekaay bi ne Tamba ak ca Dakaaru la ëppee docteur Amadou Doucouré wax ne naka ñu si bëri ci soxna yi naka dañuy xalaat ne lii de ARN dafay dugg ci cellules yi ëmb liir bi te loolee naka amul li am kay alerte quotidien wax nañu ko ne ña doon waylu naka ca Sindia di sànjaafu usine ak alalu jàmbur yi naka ñoom ñëpp naka alkaati yi nee na leen nu sa téye si jamono ji naka ñoo ngi ci loxol yoon ñuy def seenub liggéey nganam ba muy amal naka ci Ndakaaru naka moom xalifa bu Medina Baye Niass nag yeddaat na bu baax a baax aji politique yi Macky Sall naka fa mu jëlee kàddu la mu xamle rek mooy dina waslu ak xam ci toolu baay coowal misia naka miisagul de ndax Aminata Badiane naka mañu ne lu ji njàkk naka mooy njàkk ci l'Observateur dal dina déposer ab plainte ci kanamu procureur waaye naka ku bëgg a nelaw ak ki wër ku mu fanaan xanaa naka tëjal buntu bi warul leen a boole Adji Sarr naka génn ci patar ga mu nekkoon Miss 2020 lay jàppal tànk kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg